saxal ak ñoom ba kenn ma leen di woowaat kon góor gi daa mel ni seen xol li muy wóor mi ngi koy bëgg a jot ndax ñi Màkka lañ jógee wax nañu seen bopp loo def daloo waxoo leen li nga bëgg pour ñu sànq kaaba geeg yu mel noonu daa waroon dalal seen xel kay su ko ñeel na yow sinu loo xamoo wàllu état yaakaaru moo di nga génn sa làmmiñ yi di wax kàddu yu mel nii yi nga xam ni batu Haamaan yi ñu ngi suñu biir gis nga rey na kooku kii ci agent secret Haamaan yi la bokkoon da doon làqatu fii pour lu ñu waxtaanee rek mu yóbbu ko Haamaan moo tax mun ko waxi dofi yaakaar ma di nga ko wax comme ni ko nga xam ne di nga feeñal mbir mi ba nga xam ni sax ñi Haamaan yabal ci ñun ñu nekk ay agent secret suñu biir danañ ko toxal ci Haamaan kon dafa xamul affaire soldat affaire militaire moom lépp secret la waaye Abu Qaaruun mi ngi noonu xam ngeen ni yukaa bi teraloon na ko waaye moom ndekete dafa ñëw bëgg a nekk agent secret bëgg état bi jël ko bu ko defee lépp loo xamee ne état bëgg nañ ko affaire secret ca Haamaan bëgg ko rek moom moo koy dox yeneen ñan du ngeen wut fii Xaamundu ibnu Xaj Ibri laa seen jaam laa sama gën li ma gën a siwee nag mooy Abu Qaaruun saa doom ji lañ may dàkkantele ñu may woowe Abu Qaaruun loo fi wut dafa am ñeenti jigéen ñoo xam ni mboon nañu ma ca yàlla dogal na jigéen ñi rew la gis ñu leen wër waxoon naa leen ni ci benn information ci benn xale boo xamee ne dugg na ci kër laa nii benn xale bu góor mu jënd fa ay téere ci benn góor ñu koy wax Imraan doomu Yasar xale boobu est-ce que jàpp nañ ko Imraan moom Imraan ma nga ca Suxra fa lañ ko jàpp ca jaamee ba tey ay at yu doon seegul doom ji soxnaam tamit jël nañ ko andi ko ci pale bi jox ko benn xale bu ndaw bu muy nàmpal muy jukaa bi góor gi nekk Suxra góor gaa nga jëkkër jaa nga Suxra jabar jaa ngi fi loo bëgg a wax xale boobu sax xale misra boobu nga xam moo jënd misrain boobu nga xam ne moo jënd ay téere sama doom ji gis na ko muy yëg ci montagne ba am na góor bu mu fa doon fekk góor gu beru ca ruq ba ndax góor googu xam nga ko xaw ma ko de waaye man damaa gaaw pour jox leen information bi secret laa leen bëgg a feeñ góor gi est-ce que jàpp nañ ko góor gu màgget la daa gumba yëngatu sax mënu ko soxlawu leen est-ce que kon xale bu góor bi xam nga ko waaw fex naa ba xam ko yére soldaar yi lay sol bokkoon na sax te ña nga xam ni jàppoon nañ ko te ñu Firawna jàppoon pour rey ko ca la bokk waaye nag seen xur ma jiite armée ba moo ko ñaanaloon njëkk bu ko defee ñu daal koy libéré bàyyi ko mu ànd ak moom xale boobu laa lay wax samay calcul la bokkoon mag bu dul woon maag sama doom Qaaruun xam nañ ko yéen du ngeen ko jàpp du ngeen mën a am information boobu kon man maa leen joxoon information bi pour góor gi place lay wut si fii bokk xaar leen moom a ñëw ki mooy Abu Qaaruun ñu bàyyi xel moom la yukaa bi teraloon njabootu ko Imraan waaye ndekete ñàkk yóbbu na ko ci muy feeñal ak ñi nga xam ne ay dëkkandoom lañu ne bëgg a nekk agent secret contre ñoom kii nag mooy Ano gis nga moom moo jiite diggante bi góor gi nga may waxal moom lu mu def ba dugg fii xale bi mu àndal pour lan ñu ñëw ci pale bi xale bi doomam la da koy dimbali ci bare bari ci ay liggéey dafa bëgg nag bokk ci ñi yor affaire secret yi bu ko defee góor gi mooy ci suñu si buñ ca duñu am benn sikk ci ñoom ndaxte ñu man seen liggéey lañ ñu leen boole ci agent secret rek yan résultat la feeñal résultat yi moo ne yëpp moom dëgg la wér na moom bind nañ sama sang bi yow mi nga xam ne yaay yor secret buur bi lan moo tax Ano dem ba Senoo dem ba yor arme boobu kilifa yi kii bi gën a mag muy ki nga xam ni moo yor mbiri Firawna yépp moom dana ko settantal Ano ndax dafa am kenn ku bokk ci suñu gars yi am naa benn information bu indi ci seen xur
teraanga ñeel na la tedd nga ñeel na la yow mi nga xam ne yaa yor wax yu yàlla yàlla yow mi yor secret Firawna mi yàlla ji yow daal nekkate wax yu moom du la absent mukk ñun dañ doon wax ci loo xam ni sax moom nga ñuy laaj nii ci yëgoo ko woon tàgg na ko nag ay mbaam foofu rek lay jëfandikoo nag kenn waru ko woon a gis fekk liggéey bu mel nii ma koy adopté muy affaire secret kon mbaam mi faw ma duma ko ndaxte jot na tuuti ci information bi ndax am na ku nekk fii ak keneen benn kii boo xam ne ci Ibrahima la dañ koy boole secret yi entre secret yi ba ñu génnee depuis seen xot ba mu génne ba tey moom lañ ko bëgg a boole mu jëm ko topp. yaa ngi bàyyi xel sa doomu baay ji de bu settantal. gisuma la toujours ngay yaa ngi def ba tey di liggéeyal yàlla jëmm ci borom nga xam ni mooy Firawna nekkal ci sàmmeelu ko Haamuun ak ci càmmeelu ki nga xam ni mooy Haamaan mbokk yi Mariama ngi noonu xam ngeen ni léegi màgg na nag Mariama doomu Imran ndeysaan di magi Moussa léegi nag gis ngeen ni mu toll mag la moo tax xijaab ba ñëw na muraay ga ñëw na ndax bi ngeen ko gisee ci film yu njëkk yi ab jànq la woon waaye léegi gis ngeen yére yiw la ñuy sol donte seen karaw bari na nag ba ëpp day génn parfois. لا بأس عليك يا عمان. maam na sa xel dal bàjjen yow bàyyi tex na sa xel dal saa bàyyi. شفاك الله يا جد. yal na yàlla saafara yow saa maam. ndeysaan ñoom pale ba li ñëw nag ci seet si góor gi. am ngeen benn xibaar. est-ce que am ngeen benn xibaar ci saa doom ja Imran. مضت أعوام am ay at a ngi nii di jàll rek. منذ أخذ للسخرة. bañ ko jëlee yóbbu ko suxra ba léegi. اللهم إني yàlla day احتسبت maa lay ñaan عندك muñ naa ko ci yow yàlla sama doom jooju ma gisatul. كيف هارون وموسى. Haarun nan la def ak Moussa بأحسن حال. ñu ngi ci melokaan yu gën a baax بركتك ودعائك. ci barkeb sa ñaan gi ak sa ngërëm. هارون صار صبيا نابعا. Haarun léegi xale bu góor la bu yeewu la يدرج مع موسى هارون. mi ngi màgg ànd ak Haarun moom tamit. أتحب أن يأتيك بهم. ndax dangaa bëgg ñu indi la ñaari xale yi nga gis leen sa sët yooyu. déedéet jëru ko. لا تجشم الطفلين. bu leen sonal ñaari xale yi. صعود الجبل. bu ko defee ñu yëg montagne yi dafa metti. لو أذنت لي boo ma joxoon ndigal لنقلتك de إلى محلتنا. kon danaa la toxal yóbbu la ca pale bañ nekk. ولكنك waaye yow de تقيمين في القصر. yow dangaa war a sax ca pale ba ci kanam. أنا أتفرغ صح، فبجكنا. لخدمتك في دارنا. man kon maam dinaa des di liggéey ak yow féete ak yow man. ndeysaan لا yéen a ju rafet. أخرج من مغارتي. fii day du ma fi génn roq bi moom dootuma fi génn. وإذا مت su ma demee ba génn àdduna nag اجعلوها قبري na ngeen def bërëb bi muy sama bàmmeel. وسدوا علي بابها. buntu kii bi mën ngeen koo لقد tëj nag. فررت من قومنا. ndaxte yow لكثرة dangaa dawoon مساءك suñu من génn suñu كفرك. nit. ndax ñaawte feeñ doon def moo tax. nga ñëwoon fi yow bàyyi daa mel ni gaa yi gi ñëw de. يكابد. yu kaabit ألم تذكري xanaa fàttaliku woo. أن الله بشرك عند مولد موسى xanaa fàttaliku woon yàlla daf laa bégaloon bi ngay jur Firaw bi ngay jur Moussa. ne woon na danaa la delloo xale bi. وجاعلوه من te dinaa ko المرسلين. def ci ñi nga xam ni yónni naa leen man yàlla. Bala. da nga fàttaliku loolu. kay loolu yàlla ko waxoon. وإن وعد الله حق. diggu ba yàlla digga woon إن lépp. الله يريد أن يمن على الذين yàlla dafa bëgg a defal استضعفوا xéewal ñi nga xam ni doon nañ leen néewal doole. ويجعلهم أئمة yàlla def leen ay njiit. ويجعلهم الوارثين.
yàlla def leen ñu bokk ci ñi nga xam ni danañu doon nubuwa. فمتى أرسل الله موسى fu yàlla yónnee Moussa nag fu Moussa màgge ba yàlla yónni ko day جعل على يديه dana def ci ñaari loxoom صلاح بني dana teg ci loxoom defaru waa banu Israël yëpp. góor gaa ngi nii kii laa leen doon wax góor gaa ngi nii gis nga kooku mooy Qaaruun pourtant ñii ñoo ko teraloon mook baayam mooy dëkkandoo yi leen gën a sës ndekete agent secret la mook baayam. Qaaruun mi bàyyi leen ko xel waaye ba yàlla dogal ba ñuy accès rek góor génn àdduna waaye joxe na message am ba pare. kon ñoom lañ doon wër ca góor ga day ngir jël ko yóbbu du amati ndeysaan. góor gi génn àdduna di mbokk deena nekk rek ci seen quartier bi dana ko jéem a siiwal foofa waaye it comme que Haamaan gis naa ko Haamaan da bu ko def missionnaire yóbbu ko ca àll ba yónni ko ca àll ba pour mu jéem a dabi nag armée seen xut ba ci pexe yooyu la nekk nii seet nu mu demee ca kenn du ko yëg lu mu yollee ko ba dem ci kenn. dugg leen ci biir kër gi dugg leen dugg ci kër gi. Qaaruun ñëwal. Qaaruun ñu bàyyi ko xel boobu te Haaruun sama doom kaay bul bàyyi kenn muy xam li xew ci ñun dëkkandoo bu mu nekk ci dëkkandoo yi bu mu nekk ci say mbokk bu mu nekk ci say jigéñaale yi kenn xam fi ñuy bëgg rek. kon gis ngeen ni moom dafa nar a nekk missionnaire yi yóbbu ko nag bàyyi lu tax ngay dajale ay yére yi nii lu xew. dañuy dem ci da ngeen di génn dëkk bi Misra yëpp la ñuy génn laa dañuy jóge Misra loolu nan lay nekk bàyyi xanaa waxoo ba tey ni génn ci kenn ci waa banu Israël ci Misra loolu ci règlement yi Firawna tëral loolu crime la kuñ ci jàppale leen am naa ko baax a baax loolu mooy li Firawna tëral bi ñu defee ay jaam ba léegi depuis sunuy maam ba léegi waaye maag yow moom ñun ñaar ñooy njëkk ñi Firawna njëkk a jox ndigal pour ñu génn dëkk bi maag yow fan lañ jëm fa sori ca sow ca àll ba lañ jëm nga xam ne sunuy maam fa lañ nekkoon lan la ñuy wut foofu maam ca àll ba bàyyi dañuy liggéeyal Haamaan foofu bu ko defee ñuy jël si waat jox ko xibaar ñaata la ñuy jox ci loolu xaalis rek ñaata la ñuy jox ci papa dañuy liggéeyal Haamaan ci Haamaan ci pale bi la kooku de xaalis na génn moom li ma dig doy na sax bu ko defee dañuy yow da lay dugal ci ñi yor agent secret yi la loolu doy na ma sëkk damaa bëgg bala maa dee daal ma xam ne sama doom ji Qaaruun kenn du ko yóbbu ci sawara fañ yóbbu jaam yi waa banu Israël kenn du ko fa boole man loolu rek ñor la ma yow daal ñu boole la ci état man moo ma intéressé ñu bañ laa defub jaam te loolu nga ci xale bu góor boo xam ne âge bi lañ doon yóbboo sa morom yëpp ñaata fan lay duré ñaari semaine rek ñaari semaine dem ñaari semaine dikk damay ragal nga dee bàyyi ma fa de ndax léegi yow da ngaa màgget yow coono yooyu attanoo ko de jaral na ma ko yow mi de mën naa joxe sama bakken li des sama waaw kan moo la liggéey loolu Haamaan moo ma ko liggéey loolu da ngaa dajeeg Haamaan gët ak gët face à face waaw ki yor wàllu secret laa gis ma daal di koy leeral suñuy mbir ak nit ñi suñuy mbokk di loro ak loraa ngeen nekk mu jël samay mbir yëkkati ca àggale ko ca Haamaan mu woo ma nag moom Haamaan ma dugg ca moom Haamaan léegi nag lu la maa jox ndigal pour ma tukki ñu gën a gaawee pour lan لأنه أرسل مع جيش سلحوت dafa yabal ci seen armée bi juróom-ñaari gaa yoo xam ni ñoom ñooy dugg ci biir armée bi et agent secret. ولم يعد أحد من هؤلاء السبعة. waaw léegi nag. وكانوا من أشد خلصائه. ñooñu nag ñoo bokk ci ñi gënoon a gën a sellal waaye nag léegi nag ñoom ñu waroon indi xibaar yi waaye ñëpp di gisuñu ci kenn deewu ci ñu rey ñëpp gisuñu ci kenn. أن نبلغ ذلك الجيش
حيث ضربت الحوت léegi mu ni ñu topp armée boobu fa seen xot àgg rek وأن نتحسس من bu ko أخبار defee ñu indil ko ay xibaari juróom-ñaari ñoom ومما ñu gisatul نستطيع الوصول إليه ak lan moo xew ci ñoom ak lan moo xew ci xibaari seen xot kan mooy seen xot أخو الملك rakku buur bi la rakku buur bi وابن عم jigéen فرعون doom bàyyi Firawna la وهم هامان bàyyi tax أن يضع Haamaan li فرعون mu bëgg nag وأقرباءه mooy تحت Firawna ak ñi ko الراس. jigéen ñëpp nekk ci suufam loolu mooy mbiram ah ndeysaan gis nga yukaa bi ñu ngi noonu di ñëw di ñaanal si góor gi ndax gaañoon na te waxoon nañ nañ ko fi denc góor gi yes xar gaañu na imaam Moussa fi lañ ko denc nag bàyyi texu yukaa bi la waaye di maamu Mariam bii bàmmeel baa ngi noonu mbokk ñu bàyyi xel ni boo ñëwee ci bàmmeel da ngay ñaanal borom bàmmeel waaye doo ko ñaan salaamaaleykum ahla diyaar xayran minal muslimiin wal mu'miniin insha Allah اللهم ارحم يسخر yàlla yàlla nga yërëm Yasxar وألحقه بآبائه yàlla nga ko yéege ci الصالحين baayam yu baax ya آمين amiin yaa rabbi yàlla nga na ma ñaan اللهم رد غيبة زوجي yàlla عنها yàlla nga delloo si waat sa jëkkër ji إن كان حيا bu dee mi ngi dund yàlla nga ko delloo si آمين ndeysaan jii di ñaan ci di nangu waaw اللهم انظر لي في موسى yàlla yàlla nga xool ci Moussa بما وعدتني ci li nga ma dig yàlla nga ma ko jox وبارك عليه yàlla nga barkeel Moussa وعلى هارون yàlla nga ومريم barkeel Haarun rakkam bi magam bi ak Mariam magam bi yaa mel ni am na keneen kuy ñëw de ونجنا من yàlla فرعون ñu muccal ci وهامان Firawna ak Haamaan وجنودهما ak seeni soldaar آمين yàlla nga nangu ñaan yu yàlla yaa mel ni Shifra mooy ñëw de يكابد yu kaabit Shifra ñëw na Mariam شفرة Shifra ما جاء بك هنا loo wut fii يكابد yu kaabit تعلمين حبي لك xam nga ni ni ma la bëggee ëpp na وستري عليك ak ni ma sonne ci yow يوم أرسلني فرعون rawatina bi ma وأنت Firawna حامل. yónnee ci man ba ngay ëmb ba nga ëmbee فأنكرت ma daal di ولم أدرج اسمك nëbbu في mbir قوائم ma الحوامل التي bindu مع moon sa الجند tur ci listu ñi nga xam ne ñoo ëmb لما جاءك المخاض ba وولدت ëmb nga dikk ba ngay am doom دخلت عليك فأخفيت ma ابنك dugg ci yow daal di وأنكرت nëbb affaire bi ولو صاح يومئذ ca xale boobu bu jooyoon bis boobu de kon Firawna dana ma rendi لا تراعي يا bul tiit شفرة yow Shafra bul tiit وإني لأحفظ لك ما ذكرت teraanga ji ma kii dinaa ko sàmm du ma ko fàtte mukk ولكن ما خطبك yow loolu tax a jóg yow Shifra كيف عرفت مكان nan moo الرهان؟ xamee place bi noo ko xamee ترقبتكما dama leen a topp rek إذ ndànk خرجتما من القصر bi ngeen في génnee غبش ci pale ba laa الفجر leen topp ndànk ndànk فخفت أن أتبعكما ma ragal nag topp seen فتلاحظني ginnaaw bu ko عيون defee هامان bëti Haamaan yi maanaam agent فطفقت secret Haamaan yi gis أطلبكما ma من بعيد ma topp ma may leen distance rek di leen topp حتى ndànk صعدتما الجبل bi ngeen demee ba yéeg montagne bi nag فتلفت حولي ma laqatu nag topp وحذرت leen ما ndànk استطعت ثم def لحقت sama kemt بكم lay kattan ba def si leen fii noonu laa def أتدريان ndax xam من ngeen ni الذي وشى بوالد xam ngeen زوجك ni sa doom ودل jëkkër ji kan moo الجنود ko على feeñal مغارته kan moo yabal armée bi ñu dem fa يصدقها su ma leen ko waxee kan la du ngeen ko gëm أتدريان من هو؟ ndax xam ngeen kan moo leen feeñal إنه الغلام الأصفر xale bu الشاحب ñuul xale الهزيل bu tilim قارون بن boobu أبي قارون ñu koy wax Qaaruun doomu Qaaruun أتصدقان هذا؟ ndax loolu di ngeen ko dëggal Qaaruun ka ngeen dimbali woon la de waaw وقد رأيناه بأعيننا mos nañ koo gis ñun ñi gis nañ ko قتله الله من yàlla na ko yàlla قائل alal خبيث warkat bu magal ما وشى بي عند هامان في ديوان li ngeen أسرار lem إلا def ba قارون bindu ñu هذا suñu liste ca وما أوقعني في secret. مكانان من حيرتي ولا فتي teraanga bi ko هذا ji الغلام. yëpp mu sànni ko fa وقد تعلقت بك اليوم yow man nag jokk naa ci yow لينفعني damaa حبك bëgg يا sa أم mbëggeel مريم jariñ ma tey jii كما نفعك حبي comme ni ma la bëggee woon ak ni ma la dimbalee woon nga dimbalee ma noonu ndax man am naa problème أن أترك حرفة القبالة damaa bëgg والتمييز affaire sage-femme bi ma bàyyi ko ma démissionné أريد أن أحتمي بقصر boo ko فرعون defee ma dugg ca palais ba كما احتميتم comme yow ni ngeen fa duggee ma ànd ak yéen أريد rek أن تلحقاني بخدمة إحدى seen النساء liggéey jigéen ñi li ñu liggéey أو foofu ca laa bëgg a إحدى bokk بناتي wala kenn ca doom Firawna فأنا ناشطة أجيد na تطليق man النساء ko mën a defar bopp jigéen laa ko mën a toppatoo laa man شفرة Shifra
ما أنا إلا مرضع. man nampalkat dong la. وصبيا dañ maa jox xale boo تبنته xam إحدى ne dañ نساء maa jox pour فرعون ma nampal ko doomu وهي كما تعلمين comme ni nga ko xamee day عاقر لم تلد moom jabaram amul doom ñeneen soxna yi ñoo ko ولكنها jur الملكة دون سائر waaye moom النساء buur la comme bokk na لأنها yeneen ابنة jigéen ñi عمه وشريكة عرشه ñoo وفراشه bokk kër ga الملكي ñoo كما bokk lépp يقولون. ñoo bokk nguur ga doom bàyyam la ولكن دعي هذا bàyyi loolu léegi فإن حريم فرعون يضم 99 زوجة Firawna غيرها daanaka am na juróom-ñett لأنه jabar ak يسمي juróom-ñett نفسه moo tuddee أبا boppam 100 bàyyu téeméeri وزوج 100 jëkkëru ñu am والعمر téeméeri من السنين 100 parce بعد que yéene 100 dund téeméeri at لا يغيب عنك dara أن ëpp la ci الذين ni يقومون بخدمة ña nga الملكة xam ne ñooy liggéeyal buur gi يجب أن يتحرجوا أشد الحرج dañoo war a moytu bu في baax a baax الدخول على ضرائرها في lépp luy الحريم dugg ci أو biir palais الدخول ba على بناتهم wala luy dugg ci famille ba